dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci AGT News dal leen ak jàmm. réewum Sénégal fan yi mel na ni lépp lu ñeel wàllum jéeya faatu mbakken bëri na fi lool ay agression yu dul jeex yoo xam ne la muy jur ay jéeya dong la waaye itam ay faits de société yu bëri yoo xam ne dañ ci tëggata te muy nag mbir yu doy waar moo am ci yenn yoo xam ne fas yéene nañ leen ko jukki la ba ñu noppee doog ci def suñu jàngat bu leen fàttee abonné aimé vidéo bi partagé ko ngir ñu bëri mën cee jot. ñu tàmbalee ko ca Guédiawaye un adolescent poignardé à mort benn xale boo xam ne dañu ko jàmm mu ñàkk bakkanam. Le quartier Gueule Tapée 2 à Guédiawaye a été le théâtre d'un drame. Selon l'Observateur qui relaie l'information, les faits se sont produits le lendemain de la Tabaski vers 21h lorsqu'une violente altercation entre deux jeunes a tourné à la tragédie. Ibrahima Ndiaye, grièvement blessé à l'arme blanche, a succombé à ses blessures alors qu'il tentait de fuir. ci Guédiawaye ci benn koñ bu ñu woowee Gueule Tapée 2 la mbir yi xewee. L'Observateur muy joxe information bi nga xam ne lu ni mel mi ngi am bi ñu tabaskee ba ca ëllëg sa ay boori 21h maanaam 9h ci guddi benn altercation maanaam xuloo jàppante bu dox ci diggante ñaari ndaw daal di mujjee ci jéeya jile kenn ci ñoom Ibrahima Ndiaye ñu gaañ ko ak arme blanche moom moomee daa mujjee ñàkk bakkanam ginnaaw gaañu yooyu le te pourtant sax mu ngi doon jéem a daw. D'après les premiers éléments de l'enquête, confie la même source, son agresseur présumé M. Fall aurait agi par vengeance à la suite d'un ancien différend entre les deux jeunes hommes. La victime avait déjà porté plainte contre lui pour une agression passée, précise l'Observateur. li nga xam ne nag enquête bi waneegum na ko mooy ne ki ñu jàpp ne moom moo ko faat dem Fall jëf ji mu jëf nag ci fayu dong la ko teg ginnaaw bi nga xamee ne ñoom ñaar amoon nañ benn jàppante bu doxoon seen diggante laata lu ni mel di xewa mu mel ni waa ji kon venger wu moo ko taxoon a jóg waaye itam kii dal di ñàkk bakkanam di Ibrahima Ndiaye porté woon na ko plainte. L'Observateur di ko xamle ba tey. Le suspect toujours en fuite. Les policiers du commissariat central de Guédiawaye ont ouvert une enquête et poursuivent les recherches pour retrouver le suspect toujours en fuite. Deux membres de sa famille ont été brièvement entendus, souffle le quotidien du groupe Futur Média. ki nga xam ne nag moo def jëf ji dafa daw ñi ngi koy wër am na ñaar ci waa këram ñoo xam ne déglu nañu leen ba tax na gaay ñi ngi koy wër ngir xam ana fan la nekk. lu ni mel mooy li xew Guédiawaye. beneen bi mi ngi amee fële ci Yëmbal. Un père de famille tué dans une violente agression la veille de la Tabaski. benn père de famille boo xam ne dañu koo faat fële ci Yëmbal bi ñuy waaj Tabaski. La veille de la Tabaski a été marquée par une violente agression à Yëmbal. D'après le récit de l'Observateur, Modou Mbacké, marié et père d'un bébé de 2 mois, a été mortellement poignardé jeudi soir alors qu'il rentrait chez lui après avoir fermé sa quincaillerie. Modou Mbacké lay wuyoo moom da doon ñibbi këram moom mi nga xam ne am na soxna am itam doom joo xam ne 2 weer dong la am ñu jam ko mu ñàkk bakkanam alxames bii ñu weesu laata ñuy tabaski alors que moom daa jóge woon ci quincaillerie tëj ko doon ñibbi këram. 3 malfaiteurs à moto l'avaient pris pour cible. Alors que le jeune homme, père de famille, était sur le point de saluer sa grand-mère et sa petite sœur à quelques mètres de son domicile, 2 des assaillants ont surgi et tenté de lui arracher sa sacoche. Modou Mbacké a résisté, déclenchant une bagarre. Face à son opposition, l'un des agresseurs a sorti un long couteau et l'a poignardé à plusieurs reprises sous les yeux de ses proches. daf ci am ñett ñoo xam ne ay defkatu ñaawteef lañ topp ko ak seen moto alors que moom jeune père de famille bi da doon waaja yëgg sax bay nuyu maamam ak rakkam bu jigéen soriwul woon dara li nga xam ne mooy buntu këram la ñaar ci ñoom wàccee ci moto bi dem nag di jéem a xëccoo ak moom sacoche bi mu yoroon Modou Mbacké bañ xeex ak ñoom ci la kenn génnee benn paaka bu gudd daal di ko koy jam kanamu ay mbokkam yi nga xam ne ñi ngi taxawoon di xool. Affaibli, la victime a fini par lâcher son sac, permettant aux malfaiteurs de prendre la fuite à moto. En tentant de les poursuivre, Mbacké s'est effondré après quelques mètres sous le regard impuissant de sa famille et des riverains alertés par les cris de détresse
détaille le quotidien du groupe Futur Média. moom Modou Mbacké bi nga xamee ne gars yi jam nañu ko doole ji wàññeeku ca lañ jëlee sac ba daw yéeg ci seen moto moom sax mi ngi leen doon jéem a dàq yi waaye mënu leen woon jot ndax blessure yi mu am daa mujjee daanu famille am ak dëkkandoo yi ñëpp génn gis ko mu tëdd gannaaw ba ñu déggee yuuxu ya nga xam ne moo leen tax a ñëw. Transporté d'urgence au centre de santé de Yeumbeul puis à l'hôpital Dalal Jamm de Guédiawaye, il a succombé à ses blessures peu après son admission. bi nga xamee ne nag jël nañ ko di ko daw di yóbbu fële ci hôpital Dalal Jamm gannaaw ba ñu njëkkee ci centre de santé bu Yeumbeul moom moomee daa mujjee ñàkk bakkanam moom Modou Mbacké. Les agresseurs qui ont agi à visage découvert sont activement recherchés par la police de Yeumbeul Comico qui a ouvert une enquête. La scène a été captée par une caméra de surveillance, ajoute l'observateur. ñoom ñi def jëf ju ñaaw ji nag ñu ngi leen di wër bu baax a baax waa police bu Yeumbeul Comico ñu ngi ci def seen kéemtalaay kattan ndax ñoom bañ koy agressé solu ñu woon masque solu ñu woon luy nëbb seen kanama am na ay vidéo de surveillance yoo xam ne jot nañoo jël seeni image. beneen bi fële ca Matam. Découverte macabre de 2 corps sans vie à Ourossogui et à Matam. ñaari doomi aadama yoo xam ne dañ leen a gis ñu ñàkk seen bakkan fële ca Matam ak ca Ourossogui. 2 corps sans vie ont été découverts à Matam Nord-Est en une matinée. En premier lieu, c'est le quartier moderne 1 de la commune de Ourossogui qui a été sous le choc ce mardi matin à la suite de la découverte d'un corps sans vie par un groupe d'enfants dans une maison abandonnée. 12h45 fële ca Matam nord-est ca Ourossogui dafa am benn corps sans vie boo xam ne dañ ko faa découvrir ay xale yu doon foo ñoo ko fekk ci benn kër bu ñu abandonné boori midi jàpp 1h. La victime, un sexagénaire et originaire guinéenne selon des informations des résidents qui ont alerté les services de secours. ni mel ki mu dal war naa mën a am à peu près 60 ans wàllu ko ëpp jàpp ne ab guinéen la sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne fa dëkk joxe nañu ko ñoom ñi nga xam ne sax ñoom ñoo secours. Après le constat de la gendarmerie et les opérations de nettoyage et de désinfection des éléments du service d'hygiène, les sapeurs-pompiers ont transporté le corps à la morgue de l'hôpital régional de Ourossogui. Une enquête est ouverte pour faire la lumière sur les circonstances de ce drame. ginnaaw bi nga xamee ne nag waa gendarmerie ñëw nañ àndandoo ak waa service d'hygiène ngir ñu daal di nettoyer fu ni mel désinfecté ko itam waa sapeurs-pompiers jël nañ boobu lépp néew yóbbu ko ci hôpital régional bu Ourossogui. am na enquête buñ ci tijji ngir mën koo leeral. Quelques heures après cette découverte macabre, un autre corps sans vie a été découvert à 15h35 dans la commune de Matam, distante d'une dizaine de kilomètres. ci ngoon gi boori ñetti waxtu la am beneen corps boo xam ne gis nañu ko foofee ca commune bu Matam. Des passants qui l'ont découvert sous l'un des ponts de l'axe routier qui sépare les deux villes ont alerté la police. ñenn ñu doon romb ci pont bi nga xam ni moom moo séparé ñaari villes yi ñoo ko gis daal di gaawantu woo police. Un transport dépêché par les éléments du commissariat de Matam a permis d'identifier la victime qui détenait par travers elle sa carte nationale d'identité. Il s'agit de Madiara Diop, un chauffeur âgé de 60 ans natif de Linguère. ki nga xam ne sax moom la lu ni mel dal teel nañ ko identifier ginnaaw bi nga xamee ne ay éléments bu commissariat bu Matam ñëw nañu fa ndax moom dañoo fekk ci moom carte d'identité ci lañ xam ne moom mi ngi wuyoo ci turu Madiara Diop nekk chauffeur am 60 ans juddoo fële ci Linguère. Une enquête a été aussi ouverte par la police pour élucider les causes du drame. ubbi nañ ci aw l'enquête ngir xam ana dëggantaan lan moo ko waral. muy ñetti cas yu doy waar yoo xam ne gis nañu ko ñëw fekk si yeneen yi nga xam ne moo fi doon am muy nag lu doy waar loo xam ne ministère de l'intérieur war na cee gaaw juga ndax mi ngi bëgg ëppi loxo bés bu yàlla sàkk yenn xeetu agression yi ñuy gis doy na waar te mi ngi jur ay jéeya. AGT News.